alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki amit internet bu association ànd taxawu ñu wéré di te yàlla rek tax ay Pape Niang ñëw fii ci Ndar Pikine 700 ñëw fii ci lu metti loo xamante ni moom moo fi xew li fi xew nag du ko damm wala ku làggi wala ku laagu waaye li fi xew sunu borom moo ko xewal fii lan la fi yàlla xewal mooy benn soxna bu dëkk ci bërëb bii ñu nekk boo xamante ni dafa am ñetti tut tànk yoo xamante ni maanaam ñetti seex yu bokk juddoondoo benn bis ñoom la am waaye sunu borom daal di koy teg natt bu metti muy ñàkk bu tar xiif ba ay weenam amul sax meew mu nàmpal doomam mu sonn lool jaaxle lool te li ci gën a yéeme mooy bërëb bii ñu dëkk dafay taa waaye nag néeg bi muy fanaan ak xale yi sax dafay senn te xale muumin la xamul dara xale yoo xamante ni boo xoolee seeni weer daanaka ci 3 mois lay toll seen yaay bu demee hôpital sax pour mu ñàkk xale yi de 8 heures à midi ñàkk gu tar moo ko fay dab ba sax du am lu mu nàmpalee doomam yi mu nekk lu metti kenn ku nekk ci ñun jaar nga ci lii nga xamante ni moom moo di juddu doon liir di màgg di raam di màgg di dox di màgg ba mënal sa bopp kon nañu jàppale mënal ñi nga xamante ni mënaluñ seen bopp nañu dugg ci biir xool cas bi cas bu sensible la di ci xaar bonne volonté yi di ci xaar defkatu lu baax yi di ci xaar ñiy sàkku ngërmande yàlla di ci xaar ñi bëgg a dem àjjana ndax kat bàq bi tooy na te ku ji di nga góob ñu dugg ci biir ndeysaan lu yéeme moo fi xew àgg ci biir soxna si salan la sama soxna ndax mën nga ñoo wax soxna si lan mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moom ngeen a dund fii. waaw jafe-jafe bi dund fii daal moom affaire dund xale yi tamit métti na ndax xam nga jamono bi neexul. donc wàllu dëkkukaay bi dama gën a xam daal. dëkkukaay bi warul melul na war a mel. waaw man parce que man tamit ñëw ma si liggéey boo xam ne liggéey bu kii la quoi. bu teyee ma am dépasse bu teyee aussi du ma ko am. bëgg naa daal ku ma jàppale doon dëkkukaay bu baax. mën a nekk ak soxna si waaw. ndeysaan ndax li nga xamante ni moom la soxna si am lan la ñu yëgul loo xamante ni mën nga ñu koo xamal soxna si daa am tuut tànk. waaw dafa am ñetti tuut tànk seex. ñoo juddoondoo. waaw ñoo juddoondoo. tuut tànk yi ñaata weer lañ am. parce que fii daa warantul ay 3 mois yu tegal daal. 3 mois ndax xale yi seen dundin ak seen nekkin mi ngi jàll mi ngi mat. waaw seen dund ak seen nekkin moom parce que bu teyee mu am bu teyee du am moom daal. ndeysaan waaw. ndeysaan bu teyee mu am bu teyee duñ am loolee dañuy àgg ci biir laaj ki nga xamante ni wax dëgg yàlla moom mooy waajuru xale yi ndax gis nañ ni baay bi moom yërmande ji fu ko waay takk weesu na ko kon ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi ñi nga xamante ni ñooy sàkkatu ngërmande yàlla yi Baye Aliou nga yegg si ci biir. ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot te doo dox ba xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen àllee yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xametuma lu nëbb wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu bedd ma fii ñu yegg si nag wax dëgg yàlla tungul ni du teew ñuy nataal ki nga xamante ni moom moo ko dund ki nga xamante ni moom la ko sunu borom teg ki nga xamante ni tey fii ñun ñëw ci Pikine 700 fii ci diwaanu Ndar wax dëgg yàlla man de bëgg naa tout tànk de xanaa bu may dem dañ may benn rek ma daal di koy yóbbaale ndax ndeysaan dafay am solo lool yaa booy na nga def. si jàmm baax. nan nga tudd. Ndeye Diop laa tudd. soxna Ndeye Diop ndax mën nga ñoo dikkal ci bis bi nga xamante ni sunu borom mi ngi lay waaj a indil ñetti tuut tànk yi bis boobu noonu lan nga ñu ci mën a wax. bis boobu may dem hôpital bu ma bëriñ dara bëriñ woon am doon alaani sa loolu.
visité daal ne yow am lay opéré te dama ko def sa mbirukaay ba dangaa sonn booba temps yooyu moom sonn naa ma dëgg yàlla gën beeg ak tëdd bi yëpp sonn na ndeysaan ndax bi nga xamante ni sunu borom yëgal na ni la dangaa wan aw lor ndax jotoon ngaa dem ci hôpital yi ba ñu xamaloon ni la yow mii de booy am doom ñetti doom ngay amandoo ndax jotoon ngaa xam loolu. waaw loolu moom bi ma ñëwee fii Ndar laa daal di wisitoo suñ côté yee moom sareet yee tax ma ñëwee expert bi daal di wisitu soxna si ne yow ñetti doom nga yor na nga ko wax si sëriñ daal ma ne ko léegi man dama bëgg a ñibbiyaat mu ne ma yéeg ak wàcc bi doo ko man dangay toog ba yàlla may la jàmm. ñaata temps nga def ci hôpital boobu nga xamante ni moom lañ la wax nga toog fa. hôpital bi ma daan wisitoo boobu mujj na may dem sax hôpital bu mag ba ndax léeg-léeg damay def ay wëccoog yooyu sonn na mujj na ba ma ñëwaatee ci moom man ma léegi yéeg a wàcc bi laa la yërëm baal ma lay wisit rek ba heure booy amee doom rek dinaa bind kayit jox dinaa bind kayit jox ko mooy ay kàddoom yu wax moo tax ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy sage-femme yi nga xamante ni ñoom ñoo ko accompagner accordel ko su leen neexoon ñu ñàkk ko kersa fii doo fi toog su leen neexoon ñu waxee ko nu mu leen neexee waaye dañ ni ko ñetti tuut tànk moom nga denc ci magasinu yàlla suñu borom bi boo demee na nga ko yëgal sa sëriñ ngir mu wàcc xam ni suñu borom dina wàcc ci moom ñetti gant wax dëgg yàlla lii nga xamante ni moom moo fi am nekkul ni moom ci boppam moo ko sàkku de waaye yàllaa ko tànn wàcceel ko njabootam gii tey état dafa waroon a jóg dugal ci loxoom ba mat sëkk ndax ñaari tuut tànk ku ko am yow yaa mën a yor sa bopp waaye ñetti tuut tànk nag ku ko yor wax dëgg yàlla état dafa war a jóg ministre de la femme et de l'enfant dañoo war a jóg ñëw fii dégg jëtti leen ci kër gii sampal leen kër gu baax kër goo xamante ni dañuy xam ni kat lii boo wëree dëkk bi ba mu daj bu fekkente ni am na ñu ko fi amit dañ leen di wàññi kon ngëneelu yàlla suñu borom la yàlla wàcc fii ci Ndar Pikine 700 mu nekk lu am solo bëgg nañoo xam bi nga xamante ni am nga tuut tànk bésu tudd bi nan la demee woon. si tudd bi waaw tudd na leen def na leen war a def ndax ñoom ñëpp bésu tudd bi rayaloon nañ leen ay gàtt. waaw tudd na leen ndax mën nga ñëw wax xale yi kenn ku ci nekk nan la tudd. waaw kenn ci maam Thierno la tudd ndeysaan ci des sama sama soxla la tudd ndeysaan ci des Barakaal la tudd ndeysaan ñoom ñëpp nekk ay góor. waaw ñoom ñëpp ay góor la ndax ñoom rek nga jot a am ci ay tuut tànk. déedéet ñeneen ñi nag ki ci gën a mag ñaata at la am. sama taaw am na ñaari doom ndeysaan beneen doom bu góor bu ci topp dafa lap mu dafa napp woon lap ndeysaan ba tey Casamance yooyu naa ko waaye bi ma xoolee yàlla indiwaat fi lii maa ngi koy ñaanal bu baax alhamdulilah na ko yàlla xaar allahumma amin wax dëgg yàlla mu nekk lu metti nekk loo xamante ni am benn doom bu góor bu mag moom si wàllu boppam muy dem di liggéeyi ngir indil waajuram wi sunu borom jaare fa jël bakkanam kooku fan la toll woon ci yow. maa ngi leen di yóbbante wax dëgg yàlla ndeysaan fi mu toll nii may woo ndeysaan mosaana campagne bi man samay kontaan nga yi nga xam ne yàlla moo ko joxam te moo ko gën a bëgg ndeysaan yàlla moo ma ko joxoon te moo ma ko gën a bëgg sunu yaay mi ngi dem te mi ngi may yóbbu ndànk-ndànk maa ngi ñaan yàlla borom jàmm yi mu dëgëral ñu bu baax a baax a baax a baax a baax ngir ñu mën a wéyale li nga xamante ni loolu lañ tàmbali ngir jaami yàlla yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ñu jàppale sunu wayjur wii te yàlla yi kese tax yaa booy ndax mën nga ñoo wax jamono bii jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngay dund te bëgg a génn ci situation bii ngir nit ñi nga xamante ni ñoom la sunu borom boole ñuy ay muumin sunu borom boole la ak ñoom yan jafe-jafe moom ngay jànkoonteel te bëgg a jóge ci jafe-jafe yooyu te yàlla rek tax. jafe-jafe yooyu wax dëgg yàlla faal mi daal maa ngi koy sant bu baax faal mi moom maa ngi koy sant bu baax dama daan yalwaani allahu akbar léeg-léeg sama
jëkkër bu ma joxul ñaari damay yalwaan jënd meew jënd kuus wala ma leb ci bitig ba lii dajale ci ma yalwaanee dara fay ko moom daal laa daan def jumaa jotee ma dem àjjumay kepp toog ci jumaa ji wërsëg daal léeg-léeg dinaa fa am sama wërsëg léeg-léeg dinaa ko fay am kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci jàkka yeeg jumaa yi di jaamu yàlla ñu ngi romb lu gën a màgg julli ci buntu jàkka yi nañ leen di bàyyi xel def ni Fall mii def sant wi rek a ko yàq waaye def na tey lu baax def na tey lu màgg di ñaan yàlla borom jàmm yi moom Fall yàlla nañu ko sunu borom fayal dafa porté volontaire li Pape Niang di def Ndakaaru moom lay def fii ci Ndar di woo waa Ndar yëpp di woo Modou di woo ñi nekk ci àdduna bi wërngal këpp ñu jàppale Fall ci ki nga xamante ni mooy sunu wajuru tedd wi ndax mën nañoo xam tey xale yi yan lan mooy li nga xamante ni moom nga bëgg tey ci ñoom. léegi ban amee meew ba léegi ñu ngi kontaan Fall bu ñëwee ba léegi puusi sax bu tooyee tuuti ma dindi puusaat leen am na taa yoo xam ne dëgg yàlla puusi demeewul noonu. kon avant Fall di ñëw xale yi nan lañ doon dundee. Fall fekk ñu wax dëgg yàlla ma leen di bëgg a ruyal ndax am ma meew. Fall bu ñu ñëwee nag ma ne ko xaaral ma fay gaas mu ne ma looy def mu ne ko ah danga maa fekkan ma leen di ruyal mu ne ma bàyyi ruy bi ma ne ko xanaa kon man yaay bi maa koy naan. ruy boobu maa ko mujj naan. ruy boobu maa ko mujj naan mooy kàddu yi nga xamante ni moom la suñu waajur yu wax su yàlla dogalee nag ñuy yaatu ba egsi ci bërëb bi mu ngi jaare ci waa Xixoon Astorias ci groupe def te yàlla rek tax gaa yooyu nga xamante ni bëgguñu ku leen xam bëgguñu ku leen wane bëgguñu ku leen tudd lu dul sàkkoo ko ngërmande yàlla ñu ni ma Pape jógal daw Ndar am nga fa benn cas boo xamante ni tey àdduna war nañ koo jàppale ndax suñu waajur boo xamante ni ñetti tuut tànk la am wool ma Baye As seen na ñëw jàkkaarloog amee internet yi yan kaddu la Baye As di yëkkati ñeel jaami yàlla yi nga xamante ni ay defkatu lu baax lañ ay jaamukatu yàlla lañ ay sàkkukatu ngërmande yàlla Baye As dem na ndeysaan Baye As dem na téyeetul boppam xol ba tooy na wol ma ki nga xamante ni mooy Mansour Diagne nekk fële ca diwaanu Italia ci groupe bi nga xamante ni mooy social def te yàlla rek tax bu appelé ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Jóob ci njabootam bi. asalaamaaleykum rahmatullah mbokk yi nuy seetaan di déglu ñu di ziar ñëpp nag di sant bu baax a baax Fall mi nga xam ne maanaam moo tax ban ñëw fi tey xanaa Baye Pape di am mbégte rek tey moo xam naa wax ji du bari ndax wax dëgg yàlla kaa bi moom mel na ne sori na suñ xol lool xanaa li ñu ciy def rek mooy soññee ñëpp képp koo xam ne si yaa ngi def te yàlla tax social te yàlla tax ñoo ngi lay woo ci kaa bi nga jàppale ñu te yàlla tax ndax xam ngeen ne mag mën naa muñ waaye xale moom wax dëgg yàlla la mën a muñ du bari kon nag nañ ci jàpp rek ba xale yi incha allah Baye Pape. ki nga xamante ni moom mooy Baye Mansour monsieur Fall yëgsil fii nga xamante ni bu nu fi teewee tey ba yëgsi fii yaa ngi ko yombalal ndax su la neexoon nga ni kaa bi sama kaa la waaye wax ñu baat bu am solo nu ñu mën daal képp kuy def te yàlla rek tax laa soxla ndax lii nga xamante ni maa ngi koy jàppale soxna si dama bëgg rek mu am ci ndam monsieur Fall ndax mën nga ñoo dellu si waatal nan nga def ba xamanteeg ndaw si ndax da nga ko xamoon démb wala seen xamante fan la juddoo. vraiment di rafetlu seen teewaay fii damay sant yàlla bi ma leen gisee ak ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ fii ci seen teewaay donc yàlla rek moo leen di fay ci li ngeen def yàlla mi am fayam nag yàlla na leen yàlla fay gën a dëgëral seen i taxawaay. alors cas bi nu ma ci jotee mooy man je suis délégué médical dama demoon visite ci benn poste de santé bi nekk fii ñu sorewul ci kër gi ma dem fa tase fa yaay booy bi nii bi ma duggsee dama fekk xale yi di jooy ma koy tooñ ma ne ko xale bi lan lay jooy mu ne ma xale yi lekkuñu boobu bi may ñëw il faisait midi ci poste de santé bi alors moom 9h ba midi mu ngi ci poste de santé bi pour vacciner xale yi donc ce qui veut dire que 9h ba midi xale yi lekkuñu loolu la waral loolu ñu ngi jooy man xaw ma ci woon dara et donc du coup ma koy toog di ko ñaanal ma ne ko yàlla barkeel xale yi bi may dem ba génn nag benn mère interpellé ma xëy na yàlla foofu la ko jaarale woon mu ne ma kii ay triplé la am mais amul doole si laa ko ne woon ma fan la kër gi nekk
mu indi ma ba fii ma xool situation bi jour bi may dugg si fii tey tane na jour bi may dugg si fii bi ma fekkee xale yi si biir néeg bi boobu néeg bi presque chaleur bi fi nekk mën na 39 degré fu mag mënul supporter nekk xale mënu fa nekk xam nga alors ma fekk ko également comme ni mu koy waxee muy togg ruy ma laaj ko ruy bi lu tax mu koy togg mu ne ma xale yi la koy jox xale bu 3 mois mënul naan ruy mais ça se comprend parce que amul doole et donc du coup ma ne ko léegi naanal ruy bi pour nga am doole xale yi dinañ am lu ñu naan et par la grâce de Dieu ma jël photo xale yi defee ko comme ni ma ko mënee ma def ko ci statut yi lancé appel bonne volonté yi et depuis voilà depuis bu ma porté projet bi ba léegi wax dëgg yàlla bis bu yàlla sàkk maa fi ñëw di indi ndimbal waaw mën nañ ma woo ci 77 809 91 65 77 809 91 65. ban tur moo nekk ci sa carte d'identité pour ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora pour yónnee xaalis. waaw Nouha Coulibaly moo ci nekk. Nouha Coulibaly moo ci nekk sama carte d'identité et donc maa ngi lancé appel ñëpp. gis ngeen xale yi c'est des enfants malnutris. ni ñu tuutee xëy na ci photo bi am nañ jëm mais ni ñu tuutee ni ñàkk lekk moo ko waral. et que yaay ji également su lekkul comme j'ai l'habitude de le dire du am doole pour nampal xale yi. mais comme amatul doole soo ma dem na dañ koy wutal lu muy lekk lu muy jàppandi mais également comme ni nga ko waxee léegi bu ñu amee ku ñu mën a jàppale pour ñu defal kër gi wala ñu wutal leen beneen kër pour que xale yi mën a épanouir pour que xale yi nekk ci jàmm pour que xale yi am wér-gu-yaram on est preneur waaw man je lance un appel à tout le monde xeebuma 100 francs xeebuma 200 francs waaw donc gis ngeen fi ngeen fekk xale yi déjà ci matelas ngeen ko fekk bu tawee def bi déjà dafa tooy donc humidité boobu rek mën na dem ba créer ay dermatose ci xale yi et sur ce y a une bonne volonté également da ko may double lit boo xam ne tey dinañ def suñu kéemtalaay kattan pour mu ñëw néeg bi également ba mu tàngee def nañ suñu kéemtalaay kattan pour ñu wuti ventilo mooy ventilo bi ngeen di gis nii pour xale yi et couche yi également def nañ suñu kéemtalaay kattan pour même pharmaciens yi également dama leen di remercier de Richard Toll à Saint-Louis parce que ñun ñëpp contribuer nañ ba Richard Toll à Saint-Louis ba pare si zone Saint-Louis ñii joxe nañ ay carton meew ñii joxe nañ ay couche ñii joxe nañ ay suukar ñii joxe nañ ceeb ñii joxe nañ saabu joxe nañ diwlin. ban message ngay lancé état Sénégal ci xale yi. alors maa ngi lancé un appel solennel sur l'état du Sénégal pour que lépp lu ñu mën rek ñu mën ko jàppale ndaw si ak ay doomam mais aussi ñu def ko ci ñeneen parce que du moom kese. am na ñu bëri ñu ko soxla jamono jii nii parce que man pas plus tard avant-hier j'ai reçu un autre cas boo xam ne dama doon xaar bu boucler cas bii nii jublu ci cas boobu noonu. maintenant projet bi ma am ci xale yi mooy comme ay tout tànk lañ ku ci nekk dinaa la wutal parrain wala marraine boo xam ne ku ci nekk dina gérer benn xale pour que la fin du mois ku ci nekk nga xam ne am nga doom bu nekk Ndar boo xam ne war nga ko defal dara ñu accompagner xale yi bañ màgg bañ dugg école. donc c'est pas des actions yoo xam ne dañ koy def tey suba ñu arrêté mais dañuy fas yéene accompagner xale yi parce que xale yi ils ont besoin d'un accompagnement ba keroog ñu mën a dugg école après ñu dugg ci yeneen solo suñu borom ndeysaan bi solo suñu borom am na solo Baye Aliou am na solo li nga xamante ni moom monsieur Fall wax mu nekk lu am solo na ñëpp ñëw def ni mu def parce que bu ko romboon fa nga xamante ni fa la ko fekkoon ngir jëriñ ko mën na faa yàgg mën nañ faa jaare sànku ndax bëri na ay xale yoo xamante ni ñu ngi dellu te xiif dong moo leen di yóbbu te seeni waajur dañoo nekk ñu gore ñàkk taxu leen a ñànki yalwaani wuñ demuñu fenn waaye suñu borom teg leen nattu yooyu nag boo bëggee sa boo bëggee sa aajo faju foog nga weer sa tawat ngir maanaam ñu mën cee jàpp lii du gàcce kon monsieur Fall maa ngi koy wax ni man Pape Niang na ma njëkk a parrainé kenn ci xale yi bu neexee yàlla borom jaam ñi daañu ko nuyoo waa groupe def te yàlla rek tax fële ca Asturias te yàlla rek tax ñaan nañu ko yàlla kàttanal ñu ko sunu numéro dinañ la ko jox léegi weer wi suy jot rek wax ñu lu nu am ñu fexe xale yi jàpp ci ba keroog sunu borom di leen defal tawféex ba ma juddoo ba léegi yàlla dénk na ma ñetti soxna awma tout tànk waaye tey gëm naa ni am naa tout tànk bébé Cheikh a ngi ci kër ga waaye ak tout tànk bi nga xamante ni tey war naa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ko parrainé ànd ak waa Greensboro North Carolina ànd ak waa àndu juboo nekk fële ca diwaanu Italie ànd ak waa Amérique ànd ak ñëpp ànd ak waa association Mour Say Cër nekk fële ca diwaanu États-Unis te gëm naa ni du ma ci wéet
te gëm naa ne ñi nga xamante ne ñoo may bàyyi xel jamono bu nekk duñ ci wet ma leen di woo nañu ànd booloo def te yàlla rek tax te xam ne xale yi moomin la lu waay def ci moom multiplier bi la la suñu borom di jox moo tax ñu fas yéene ko nuyu waa Xiixoon Ostarias groupe def te yàlla rek tax ñu jox ko li nga xamante ni mooy fukki junni ak ñeent te di leen xaar bàq bi tooy na walaay ko ji nga góob bismillah benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar te yàlla rek tax bul ñu sant bul ñu gërëm ñàkkul bis bu ni sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux boon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doon leen di xaar Nelly, metti naa